keroog samedi aux environs de 2h30 la fi gars yi ñëw bi ñu ils étaient au nombre de 11 personnes jàpp 12 personnes d'après li gardien bi wax bi ñu ñëwee tamit li leen yëkkati woon moom seen objectif moo doon xaalis lañ doon wut si bi ñëwee ci poste bi attaqué nañ gardien bi dóor ko jaasi yeew ko bi ñu ko yeewee dem dajji pharmacie bi biñ dajjee pharmacie bi dugg fekk fa dépositaire bi muy Mariama Diallo buñ duggee tamit liñ ko wax dañ ko ne ana xaalis bi mu ne leen fii xaalis amu fi ci lañ saccagé poste ci lañ saccagé pharmacie bi jàpp ko dóor ko ba am na ay gaañ-gaañ tasaare pharmacie bi yépp fu ne ñu wër fa xaalis ci lañ ko jàppe tamit jiital ko bi muy yuuxu noonu infirmière bi nekkoon de garde muy madame Silla Binte Bey dégg mu yuuxu mu yaakaar ne dafa am dara lu xew parce que comme fii on est une famille su kenn déggee dara rek day jóg muy niveau maternité que muy ci biir médecine bi Binte di génn ci la tasee gars yi moom it ci lañ ko jëlee ñu jëmban seeg moom sama bureau bi ñëwee fii ci bureau bi dañoo ubbi armoire bi ne dajji xool bagage yëpp ñu xool jaxase bagage yëpp ñu ñu fekk yëpp ñu jaxase ko ne ko ñun wax nañu ne ñu da ngeen di yor xaalis te li ngeen di yor samedi lundi ngeen koy versé kon li nga jaay ci semaine versé boo ko jox ma ko ñun daal ci lañ leen téye di leen sonal di leen dóor ay jaasi jóge fa sage-femme bi tamit ñu jóge fa dem ci maternité bi sa infirmier bi dégg ko ak jaata ñu ngi ko dégg génn yaakaar tamit ne malade la bu fi indi woon malade dara xew ci wala malade buy indi ay kii daal bu am ay problème ak yooyu ñu génn ñoom ñëpp dans le but de secourir malade ñoom ñun malade lañ ko jàppoon en toute sincérité ñun bu ñu jóg heure yi bu ñuy jóg rek pour ñun malade la ndax mosuñoo xalaat ne Samba Boy yi dinañ jëm ci bërëb boo xam ne ña fa nekk yoruñ ay arme benn ndax amul benn agent de santé buy xëy gàdduwaale benn arme ne dama ko yóbbaale te jóguñ tamit lu dul pour dimbali askan wi lu rek ñun moo ñu yëkkati kon ñu doon ñoo xam ne ñu mat a bàyyi xel lañu ndax fii lu mu guddi muy taw muy naaj ak heure bu ne boo ñu woowee dañuy jóg te buñ jógee ñu mën a sauver ay vie rek lañuy lijjanti bi loolu amee ñu jàpp sage-femme bi nekkoon de garde bi elle est enceinte dafa nekk jigéenu wérut moom it li ñu njëkk a def sonal nañ leen daal sonal nañ leen doon nañ leen ay jaasi lu ne def nañ leen ko daal ci lañ leen kiiwe kenn ku nekk daal doon nañ leen gaañ nañ leen façon ñaawteef am na ñaawteef yoo xam ne ñun suñu yar ak suñu teggin may ñu di ca àgg di ko génne mais bépp violence boo xam ne daal mën nañ koo xalaat nga ne man ak góor ñu fi nekkoon kaay may seetaan mu ne ma noonu yow ni nga war a def mooy nga woote nga woo gendarmerie bi ma woowee gendarmerie premier appel bi kenn wuyuwu ma ci laa insisté wuyuwu ci laa wootee docteur Silla ma wooyee docteur Dieng ak docteur Silla ñoom ñoo woo gendarmerie après police ñëw ñëwee quelque temps après la gendarmerie ñëw fekk ñoom dem nañ bu ñëwee tamit ànd na ñoom ñun xool kan lañ jaar def seen ay kii daal dafa seen jël ay photo et tout ça. waa poste santé Mbusoo bi dafa doon poste boo xam ne bokk na ci poste yi gën a mag ci poste Touba yi ndax poste boo xam ne ñu ngi couvrir une population de 57 547 habitants kon xam nga loolu du ndaw ba pare fi poste bi situation géographique bu poste bi boo ko xoolee poste bi ñeenti koñ yi ko wër yëpp foo ci jaar te foo ci jaar boo jaaree ni mën ngaa génn ji Mbàkke mën ngaa jaar ni génn ji ba dem ba Xelkom nii mën ngaa jaar ni génn dugg biir Touba mën ngaa jaar ni génn Ndaamaatu génne côté Ndaam dem kon poste la boo xam ne bu jar a bàyyi xel la ndax duma lu ko nëbb poste boo xam ne ay jigéen rek ñoo lu ëpp ay jigéen lañ ñoo fi nekk kon war nañu autorité yi war nañ ñoo bàyyi xel parce que bande bi ñu fi duggee 2 heures imaginez 2 heures ba 3 heures du matin ñu nekk fi maîtriser waa poste bi di def lu leen nekk amul benn secours vraiment loolu moom doon na loo xam ne sécurité bu ma ne am nañ ko bu dee 100% la mën naa ne peut-être 30 yi egsi wut ci ñun parce que su doon bi mu amee rek bi ñu wootee wala amoon ay patrouille yu fiy jaar kon mënoon nañ am sax ñu dajeeg ñoom parce que dañ doon yuuxu di def lépp mais population bi kenn génnul wàlluñu ñeneen ñi tamit
policiers yi tamit ñëw gendarmerie bi ñuy ñëw fekk nañ presque ñoom def nañ li ñuy def ba jàllaat keneen. voilà bëggoon naa xam parce que ci information yi ñu am na ci ñoo xam ne nii jot nañu ne xañ na xam nañu secteur bi bu baax ndax wax nañu fi ñoo xam ne ni xañ na sax ay tànk neen lañ def ñenn ñi ay caraxu plastique wala nu ñu koy waxati dans le crochet ak yu mel noonu ndax amuñu benn njort boo xam ne nii xaw naa jàpp ne xañ na ay dëkkandoo lañ wala ñoo xam ne nii xam nañu bu baax a baax béréb bi wala ñu fi nekk. en tout cas am na yoo xam ne bëgguma ci avancer de trop mais xam naa ne sàcc moom du làmbatu sàcc moom fu ko xam ne du làmbatu te biñ ñëwee message yi ñu véhiculé am nañ information bi nag fu ñu ko jëlee lu ñu war a vérifier la loolu yaakaar naa du sama liggéeyu policier yi la ak la gendarmerie waaye man personnellement ànd naa ak le commandant ak ay agent am ñu topp tànk yi ba fi nga xam ne am na tànk boo xam ne moom egsiwul ñëwul ànd naa ñoom mais egsiwul ci poste bi ñuy demaati tànk boobu moom dafa dëpp am beneen kon bu jaar kon loolu moom yaakaar naa liggéeyu police la ak gendarmerie ñu jéem a def ay investigation pour xam ndax ñoom dañoo am fii ñoo xam ne dañ koy nekk ànd ak ñoom wala déet loolu moom yaakaar naa liggéeyu police la. ndax jot nañ fee yóbbu xaalis. waaw yóbbu nañ fi xaalis parce que li ñu liggéeyoon vendredi ak samedi ndax trésorier bi temps yi il est un peu souffrant dafa xaw a sëbbu ñëwul mais ñun lu ñu liggéey du fi fanaan loolu moo tax ñu fekk 200 000 yu ñu fekk ak weccet loolu lañ fi jëlee. ñi nga xam ne gaañ nañ leen am na ñoom ñi nga xam ne doon nañ leen ko gardien wala gardien bi rek moom lañ ci xaw a sonal. ñëpp lañ sonal gardien bi dóor nañ ko yeew nañ ko jaata adjoint bi dóor nañ ko ay jaasi biñ tëbee moo nga noonu dafa dem hôpital Mariama doo woon na ma suba da doon dem hôpital moom it dóor nañ leen daal mais man dóor yi sax xam naa ne metti na mais man ngaa jël garab mu sedd mais traumatisme bi ñuy def psychose bi ñu créé ci ñoom loolu moo doon loo xam ne lu gaaw a wér la ak humiliation bi ñuy humilier parce que jigéen boo demee ba ñëw tas àgg fenn ci intimité am tas doog ay sërëm ak yëpp dafa doon choc boo xam ne surtout jigéen bi nga xam ne mi ngi toll ci ëmb ak imbi vraiment dafa doon ay loo xam ne lu metti la loolu je lance un cri de cœur aux autorités que nag vraiment il est temps que ñu walluñu il est temps que pour ñu xoolaat agent de santé yi jéem leen sécuriser parce que tey ñun guddi bëccëg amul n'importe quel moment boo xam ne duñu ko interpeller te mënuñu ñoo interpeller benn yoon tey imaginons tey ñu wooñu ñu bañ a jóg lu ñuy wax non assistance te sooy jóg te jóge woo xelit est-ce que la ngay liggéey di nga ko mën a liggéey te na ware ñu liggéey ci ay doomu aadama doonuñ ay tailleur doonuñ ay commerçant nga xam ne mën ngaa jaay mu manqué nga mottali duñu tailleur bay ñëw nga xam ne mën ngaa ñëw mu am défaut nga defaraat ñun benn défaut bu ñu def ça nous est fatal ñuy jóg di liggéey ci ay doomu aadama man li ma ci gën a métti heure bi ñëw en général ci guddi gi heure bu bëri nga xam ne jigéen ñi ci la ñuy ëmb di ci indi mu doon benn moment boo xam ne nit kuy xalaat war ñoo mën a romb bu dee jëf lu bon la buñ fekkoon femme bu nekk am hémorragie est-ce que xam nañ fan la mën a impact ban impact la mën a am buñ fekkoon femme buy crise lan la mën a def ci moom femme yi ak ñu leen def ñu ñëwoon di wasin tiit gi ñu leen tiital malade accompagnant malade yi fi nekkoon vraiment poste de santé bu ne war na am sécurité te lii ma dal mën naa dal sama morom poste de santé yi mën naa dal structure sanitaire yëpp surtout yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi xaw ma nag gox yu reculé yi goxaan yi structure yi nekk dans les zones périphériques vraiment comme lu mel ni Oumou Khoura comme lu mel ni Sam Daaru Rahman structure yi bëri na fi yoo xam ne ñu ngi ci goxaan yi ay port ñun ñëpp mën nañ fa dem parce que ñoom foo xam ne yaakaar nañ ne buñ fa demee avant ñuy leen di yëg rek ñu def seen li ñuy def jàll dañ cee profité waaw kon ñun tamit maa ngi leen di interpeller
pour ñu autorités yi gën a bàyyi gox ci côté yooyu côté yëpp sax parce que képp nekk santé agent nga boo xam ne da ngay ñëw rek pour yow dimbali askan wi mais nag en retour lan la askan wi jox en retour lan la peuple kii autorités yi di jox en retour est-ce que bàyyi nañ ñu xel tey ñu ngi naan amul mënoon naa gën a métti sant yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax dañoo fekk ñuy sant yàlla mais tey bu ñu deewoon tamit sant yàlla rek ndax di dégg ngeen ay infirmiers chef de poste ñu rey dégg ngeen ay sages-femmes ñu rey te tamit du mujj fenn sa dañuy ñëw wax say parents rek ñooy ñàkk ak say njaboot ndax man personnellement samay doom laa fi nekk dañoo dem ba dañoo ragal bi ci guddi sama doom bi lu mu wax damay génn mu ne ma yaay ma nekk am na yaakaaroon na dañoo war a ñibbi. waaw ci yoonu sax dafay mel ni du ñàkk jeexital bu mu am si yow mi nga xam ne yaay kilifa gi waaye ci personnel bi nga xam ne da nga nekk ñoom ñi ay ndaw ñi ci ëpp di ay jigéen comme ni nga koy wax si biir xel yi du am lu mu si bàyyi ba ëllëg xañ na li war a nekk pour nga mën a concentré wu sa liggéey def ko ni mu waree est-ce que xalaatoo mu am jeexital dara ci ñi fi nekk. waaw am na benn kii bu mu def am na benn traumatisme bu mu def ñu ne tout le monde est traumatisé que muy man que muy les autres collègues li xew sama poste moo xew feneen rek xam ne dama cee njëkk mais ni mu ma tiitale en tant que responsable chef de service ni mu wóor mooy docteur Dieng xelam dalul ndax vraiment dañuy profité ci occasion bi ndax lu mu metti rek bu ñu geesoo dañ koy gis suñu ginnaaw moom docteur Mamadou Dieng mu doon médecin boo xam ne dafa bëgg personnel am soo ko gisee démb da ngay sentir benn désolation ci benn tristesse docteur du fay téléphone am benn docteur lépp lu ñu nekk man ca ànd ak ñun muy docteur Mamballa muy docteur Silla muy ñi nga xam ne ñooy suñuy chef nekk suñu ginnaaw bàyyi nañu xel trop mais n'empêche que lu ñu bàyyi xel tamit li ñu dund moom nit ki li mu dund moom rek moo ko mën a wax li mu dund rek nga mën a sentir li mu dund rek moo mën a feeñ ci sa kanam moo mën a feeñ ci ni ngay demee parce que tamit bu dee dañ ni équipe de garde démb man génn naa sax ay 2 heures du matin jéem a toog jéem leen accompagner pour dalal seen xel mais li ñu wax ñu gardoon madame Ndiaye dama tëdd ñun dañoo ngi tëdd xam nga équipe de garde bu ñu demee ba 11 heures ñu ñëpp daw tëddi oto bu romb sax ñu yaakaar ne ci ñoom lañ jëm si vraiment yaakaar naa ne jeexantal moom am na bu fi nekk jeexantal bu metti sax bu doy waar. dëkkandoo yi est-ce que tamit waruñu mën a am taxawaay bu ñu taxaw si man leen a jàppale ci yu mel noonu ba xañ na ñu di leen bàyyi xel si yëngu-yëngu yu mel noonu su amee tamit ñu mën a génn parce que tamit comme ni ñu koy waxee da ngeen fi nekk pour servir askan wi mënuñu leen ñàkk alors que tamit est-ce que waroon ñoom assistance wala bokk ñu di leen jàppale ci bu ngeen tolloo ci diggante yu mel noonu parce que wax nga ko coow li mu doon am dafa mel ni dëkkandoo yi kenn génnu tamit amul message booy lancé mu jëm ci ñoom. waaw xanaa di leen interpellé waat rek parce que am na ci ñoo xam ne sax ñoom ñoo ñuy tracé waatal ni affaire bi demoon. parce que man dama ne c'est un film ni film bi déroulé woon. kon am na ñoo xam ne ñu ubbi seen ay fenêtre jàkkaarloo ñun ñu ñuy gis ñu ñuy malmené ñu ñuy dégg ñu yuuxu amu ci kenn koo xam ne def na benn acte même suñu mënul ñëw sax war nañoo mën a am xalaat wala réflexe woote ndax ak mbooloo bu génnoon xale yu góor yu bari génn ñooñu bu ñu interpellé woon ñeneen ñi yaakaar naa lu gars yi gaaw dana leen fekk te gars yi nag dañ fa yàgg sax parce que ils ont pris tout le temps mais fii bu dee da ngay yuuxu su kenn di yuuxu en général li ngay gis Sénégal li fi xew léegi da ngay gis ni mu nekk ci benn jafe-jafe li nit ñi xalaat mooy filmer ko dugal ko ci internet bi alors que man dama yaakaar ni su nekkee ci yenn situation yi da nga ko war a dimbali surtout ki nga xam ne yéen a jàkkaarloo nga xam situation ba dafa ne comme ñi nga xam ne situation kër xam jigéen ñi ña fa ne ndax poste bi biñ fiy ñëw ñaari góor rek yaakaar naa ñoo fi ne su des yëpp ay jigéen lañ kon ñun su fukki góor ak benn wala fukki góor ak ñaar wàccee ay ponkal yor ay arme jëm ci ñoom nga taxaw di leen nette naan gis nañ lii gis nañ la vraiment dama ne peut-être ñàkk xam rek la mais ñu ngi leen di
ñaax daal di leen ñaan ne leen dëkkandoo moom dafa am àq te nit yaakaar naa kam dëkk rek mooy mbokkam ndax tey li muy metti samay mbokk ñu mën a ñëw rek ñoo mënta ñëw li ci ëpp ña nga Dakar woote téléphone rek lañ man ak kii mais tey jii ñoom it ku ci jaaxle woon guddi wala dara xëy du dem fenn furu fii te ñoom heure bu ñu interpellé heure bu ñu fëggee dañuy jóg ànd ak ñoom seen i jafe-jafe des fois dañuy ànd ak ñoom sax ba yóbbu leen bu dee référence la évacuation yi sax des fois ñun dañ ciy ànd yor suñu téléphone di woote kon yaakaar naa peut-être li xew barki démb njuumte am na ci mais yaakaar naa ne ñun lebaluñ leen loolu. du ñàkk béréb yu mel nii ngeen am ngeen fi dund comme jafe-jafe même bu bokkut ak lii tamit ndax poste de santé bi am ngeen jafe-jafe yu ngeen di dund ci wàllu personnel bi ci li nga xam ne moom la ñu war a mën a def seen i poste mën ko faje seen i soxla wala sax ci seen wàllu nekkin wala condition yi nga xam ne moom la ñu nekkee daal ci béréb bi wala mu ngeen ñàkk loo xam ne da ngeen ko waroon am ban mooy seen jafe-jafe yéen fii poste santé. waaw poste de santé bi moom am nañ ay jafe-jafe comme ni ko poste yëpp amee ndax poste la boo xam ne bu dee poste de santé structure boo xam ne c'est Touba c'est une ville spéciale. boo jëlee poste yi tamit il faut que nga préciser loolu. boo jëlee poste yi bëgg koo tëkkale wala nga koy dendal ak yeneen poste yi day doy waar. parce que loo gis benn population boo xam ne am na poste boo xam ne am na population boo xam ne ëpp na district. yeneen gox yi. ndax poste bu am plus de 57 000 habitants. vraiment kon loolu mën nañ am na ci gox yoo xam ne bu doon loolu dañ koy éclater en district. dañ koy def ab district. kon poste bi li mu soxla yëpp état bi joxu ko. ndax poste bi tey dafa am ay infirmier adjoint ndax boo demoon ci yeneen poste yi infirmier bi nga fay fekk. mais ñun dañuy dem ba am ba ñaar ba ñetti infirmier yoo xam ne comité bi moom moo leen di fay. sage-femme nga dem maternité da ngay dem ba ñetti sage-femme ne fa comité bi moo leen di fay. population bu toll nii bu soobee soxla nañ lu mel ni appareil échographique boo demee fekk kii ba mbaaru maternité bi ñaata femme moo fekk ñu toog. lu mu gàtt ëpp na 100 personnes. tey jii bu amee am na ñoo xam ne dinañ war a écho d'urgence ak ñu bu soobee ñu mu reculer. dañuy génnaat demaat ba ay ndaamaat wala dem feneen di ko fa defi tey buñ amoon échographie fii nii bu ñu ko joxoon dinañ mën femme bu fi ñëw bu waree def écho ñu defal ko dina dimbale population bi. askan wi fii liggéey tamit liñ fiy jële tamit état bi su doon am na mënoon na leen a gestu jàppale leen am na ñu fi jëlal dina gën a jàppale poste bi. waaye sama kàddu bu ñu mujj mooy daal di interpellé waat gannaaw bu ma gërëmee suñu njiit yi comme ku mel ni docteur Dieng ak ñi mu àndal gërëm le sous-préfet de Darou Rahman de Ndam et son adjoint gërëm le médecin chef de région muy docteur Balla Mboup di gërëmaat sama personnel di leen ñaaxaat di leen mastawu ci tiis yi nga xam ne dal na ci seen kaw di leen xamal ne tamit ak lu mu mën di melit ak lu mu mën di metti rek ñun suñu warugar mooy toog liggéey mooy toog dalal askan wi mooy toog jàppale askan wi ndax kenn ku ne boo xeebee la nga doon rek doon baadala te ñun lii ñu yàlla jox mu di cër dafa doon cër boo xam ne ku ko xamul rek moo koy fay ak lu ñu ci mën di fekk ak lu ñu ci mën di dal dinañ ubbi waa suñuy buntu mosuñu koo tëj mais danañ ko gën a ubbi dinañ gën a demaat ci askan wi te tey lañ gën a pare pour recevoir ay malades pour dimbale leen pour jox leen la nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñun di ñaan yàlla mi nga xam ne moo mën a aar mu aar ñu barkeb seen Tuubaa